أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Tuuba barke Borom Tuuba barke Borom Daaru Muti bismillahi wa rasulillahi bijaahi xaadimi rasulillahi salaaha laylahu bisalaami fi aalihi wa sahbihi al-ahlaami déglooti leen ma yéen muridulaahi man Abdou Niang waykatu ahlullaahi ma dellu jóg te jéema fàttaleeti sang bu baax bu kenn dul fàtte ma jéema jóg te jéema fàttaleeti sang bu baax bu kenn dul fàtte kookale mooy Sëriñ Xaliilu Mbàkke moom soxna Maari Sill mu am ma barke ma tàmbalee ca càllale cosaanam nga xam ne diine moo di tooli baamam ma tàmbalee ca càllale cosaanam nga xam ne diine moo di tooli maamam maa balay sa buri jaata maaram mooy maami maamam yedi ngeen ji yaaram maa balay sa buri jaata maaram mooy maami maamam yedi ngeen ji yaaram maam Balla moo meññ Sëriñ Mor Anta way juru Seex Bamba mi tax nuy sant Seex Bamba Seex Moodu Ndumbe maar Sëriñ Mor Anta ñooy yaari maamam ye ni weer ak jant Mbàkke Mbusoobe ak ci leen ak ci la ñoo meññ Seex Xaliilu ñoo am fulla Sëriñ ma ñaaw si le mu siiw mu kaang ma moo meññ faa si le libaas mu baax ma jogo Sëriñ Bamba di sakku barke mu dem fa am fa Seex Muhammad Mbàkke waaye ba Seex Bamba di dem ca géej ga sëriñ si ak ceddo yi naa ko léej nga la dénk soxna soosa maam Seexu Buso ab xaritam mu am ca ay buso buso yoo xam ne ñoo di bokki Seex Xaliilu Mbàkke yi Seex Bamba di seen daliilu taawloona foofa soxna Aminu Buso ma ñépp xam ñu daa ko wax Polle Buso te ci Sëriñ Faati Buso Awa Buso ak Sëriñ Abbaas Buso ak Safi Buso waaye ba Seex Bamba tukkee ba delsi la soxna Faat si la libaasa delsi ba mu ñëwee saatloo ba soxna moomi mu doon buuti Seexinal Xadiimi di bàjjanam Sëriñ Xaliilu mbar maaw di nit ku yiw ku mas la fecci war ma di bàjjanam Sëriñ Xaliilu mbar maa di nit ku yiw ku mas la fecci war ma sëriñ ma ñaaw si le mu siiw mu kaag ma fa bati maam joor ka si la mooma jogo Sëriñ tay ba Dakar mu am ja maam xëri mbar ak xëri daaroog jom ja Seex Bamba faaxu ja mu am ma war ma xëy yóbbu leen ca Seexu Bamba mbër ma maam xëri mbar dem fa sëriñ bu mag ba am fa Sëriñ Abdu Samad yaaram ba te ñoo di maami Sëriñ Xaliil Mbàkke ibnu Sëriñ Fallu mu am ma barke maam xëri daaru am fa may saxiiru muy turandoo magam jamay kabiiru ma dellu toftale la doomi baay maam soxna maar si lee kon doo tay maam ande sil soxna lappe sil ak soxna faati sil ndumbe sil xaddi sil ak joob sil ummi sil ñooy doomi baay soxna maar ñoo sell te soxna maar lañu joxoon Seex Fallu ba yàlla jagleel ko Sëriñ Xaliilu te soxna maar lañu joxoon Seex Fallu ba yàlla jagleel ko Sëriñ Xaliilu déglul ma wax la ak dikkam fi duniyaa ci addi gàddaay ga nga xam ne moo yaaw junni at ak juróom ñenenti téeméer
yu tey juróom fukk la lim bi lee wóor te ma nga feeñoon fa Daaru Muuti kër Cerno Ibra Faati ndaamal mufti ñu wax ko Seex Fallu mu daal koy tudde maam Cerno Ibra Faati ngir nam tedde ñu wax ko Seex Fallu mu daal koy tudde maam Cerno Ibra Faati ngir nam tedde ñu daa ko wax si fa Xaliilulaahi muy xaritam yàlla bi isnillaahi nee ñu keroog Seex Abdu Xudoos Mbàkke moo tudd liir ba di ko ñaanal barke Seex Bamba ne koo tudde doom mu doon ko jikkoom yeeg meloom nga it mu yor ko kuñ tudde maam Cerno nga doon nu ngor ga te yor fitam wu rëy wa mel ni garga kuñ tudde maam Cerno nga doon nu ngor gaaw te yor fitam wu rëy wa mel ni garga lu mën a xew Seex Fallu fay na bor ba maam Cerno fa di diggam ak Seex Bamba Sëriñ Xaliilu bakku Tuubaa Mbakke ak bakku Daaru Muuti laa koy bakke Sëriñ Xaliilu bakku Tuubaa Mbakke ak bakku Daaru Muuti laa koy bakke Sëriñ Xaliilu bakku Tuubaa Mbakke ak bakku Daaru Muuti laa koy bakke ma wax la tuuti nag ci ay jaar-jaaram ci ak dundam nga xam ne moo di yaaram ba mu demee ci daara tollu ci raw aman na ndongo lu ko daa wax nan daw te booba daw jàng newul ca xel ma ndewatu alxuraana doon lam xayma ba ñu dawee keroog ba yegg muy jooy ñu di ko ree Seex Fallu naa ko looy jooy xanaa xamoo ne yow de am naa yaakaar ci yow te yow yàlla du sa yaakaar xanaa xamoo ne yow de am naa yaakaar ci yow te yow yàlla du sa yaakaar xam naa ne parce que fa waral sa jooy nde ba ñu laa jàng te doo ko foye bam fa jógee fedd li waat pas-pas ba dellu ca daara jey dem ak pastéef ba mu jikkee ba wattu alxuraani di jàng xam-xam la xuloog seytaani musula juuyoog ndigalel boroomam te lu mu def mbaa lu mu wax moroomam musula juuyoog ndigalel boroomam ci lu mu wax ci lu mu def mbaa lu mu wax boroomam musula juuyoog ndigalel boroomam ci lu mu def mbaa lu mu wax boroomam Sëriñ Xaliilu Abduliit aqan la murid la saadix la ku bañ faasix la Sëriñ Xaliilu Abduliit aqan la murid la saadix la ku bañ faasix la Sëriñ Xaliilu Abduliit aqan la murid la saadix la ku bañ faasix la xaalim la hafiz la teraw nay fóore tafsir na alquran yaxal nay téere jàngal na doomam yi mu jur qur'aani ba ñépp mokkal toroxal saytaani qur'aanu léegi ak xasiiday maamam la daa saxoonde moo di tooli baayam moo di doonay xutbu zamaan ak fuuri samp nay daara te daawul dóori Sëriñ Xaliilu Mbàkke mooy góor yàlla gu yàlla teel a yee xamal ko yilla moo ragaleen yàlla te gëm rasuul te sopp Seex Bamba mi am wusoolu ba mu gimmee la jéppulu ci baayam jaay ko njureelam nga ba jiite gaayam ci ak rawam la daw ba romb baayam mu ne ko kaay jébbulu def ko waayam joko fa addiyee mu jébbulu ko mu nangu jébbal ga mu jébbulu ko Sëriñ Xaliilu Mbàkke nag waa tey ba Dakar ña moo di seen perep diggal ba Sëriñ Masamba Xari Silla Medina moom Sëriñ Moodu Ndumbe Maar ma gore na te moom Sëriñ Amadu Bamba Silli ñoo bokk benn baay te jub te sell njool Medina am soxna Mariam Balla mu am Sëriñ Moodu Abibam Yàlla
te ci sëriñ Abdu Xudoos yaaram mbaaw te ci sëriñ Mamadan ak taaram ba ak seen jigéen ba soxna Astu Ceerno ak soxna Ami Ceerno lépp ak Ceerno sëriñ Xaliilu Mbàkke foo koy lamb ci gaayu baax yi daj ko ub nay lamb sëriñ Xaliilu Mbàkke foo koy lamb ci gaayu baax yi daj ko ub nay lamb Seex Abdu Xudoos a géej ak barke te teewu ko sàkkuli doomam barke ba yóbbu soxna Bintu Mbàkke doomam kër Seex Abdu Xaadiram boromam mu dem faam fa soxna Beeti Mbàkke mu doon buuti wàcc leen ak Mbàkke Seex Abdu Xaadir bëgg may ya baawaan mu toqiloo ko soxna Astu Gaawaan bam ca nuppee mu dal di koy fab jox ko sëriñ Xaliilu Mbàkke ba mu dëkkoo ko maam Faati Mbàkke mas na fi siyaare Seex Abdu Xaadir way juróom di maare ba mu demee fekk fa gan mu toog fa Seex Abdu Xaadir neelee leen foofa te naa ko wax ku ngay niyul saa dooma mooy ke ma jox sëriñ Xaliilu mooma gan googa naa sëriñ Xaliilu dey moom ab tukkikat la moo waral du toog moom Seex Abdu Xaadir ne ko Xaliil Mbàkke day fu mu dem digal a tax ak barke ku teel a way la wante teel a tukki tukki bu am njariñ te teel a tekki dem na Europe dem na ba Afrique Sud dellu si Tuuba Mbàkke xol yi sedd dem na ba Argentine dem ba Cap-Vert dem na Italie Brésil di Cap-Vert demal na Cap-Vert fekk gouvernement ba di génne doomi Sénégal ya booba sëriñ Xaliilu sànni leen fa ak ñaan ba ñaan ga nangu fartasee ki amiin ñu mujj naa kuy Sénégal wuy sil ñu may la ay kayit ku doon dem delsil ñu mujj naa kuy Sénégal wuy sil ñu may la ay kayit ku doon dem delsil ba mu demee Itaali fekk réew ma ku faatu duñ nangu mu génn réew ma daleen ne lii di daayu dem Seex Fallu day ñi ci bokk maa di seen ab jàllu garante naa leen kenn dul fi faatu ku nar a faatu ñi bi door a faatu sëriñ Xaliilu lii mu def ci tukki ci ak wilaaya tuuti laa ciy jukki firnde jamooy juróomi nit ñu faatu ñi bis nañ ci réew mi door a faatu dem na Suisse ba ànd ak ab safooram bu tudd Fallu bu sa doonan mbokkam dawal wataam dem ba ci diggat àll isaas ba jeete teewu leen jàll bisub keroog Fallu bu soo nga naa ko isaas bi day jeena sëriñ ba naa ko yow dawalal rekk ñu dem te bul wax mu dem ba yàgg xam ne xar baax duy nax ñu dema dem ba yegg ci station wata ba fay foofa ñu naa attention te booba dëkk bañ jóge ak bañ jëm 20 kilomètre la woon ba ñuy dem ca 20 kilomètre yi ak juróom la wata ba door a fay te loola mbir la dem na Gabon waa mbëkk maag waa gaal ga ngelaw la fenk leen ñu réer ca gaal ga dem na Gabon waa mbëkk maag waa gaal ga ngelaw la sank leen ñu réer ca gaal ga sëriñ Xaliilu na danañ ca yàgg de waaye duñ ca deelu yàgg-yàgg te dana guddi fa Gabon ba gént Cheikh Baara feeñu ko mu yewuy sant nee na keroog Cheikh Baara am na lum ko sant mu bëgg a gàntu far nangul ko te lam ko sant moo di nang ma tudde doom mu ne fas naa la ko yéene tudde nee na gëtëg Cheikh Baara gëm ko xeeñan des na ci ay sërëm ba am ca ay fan
sëriñ Xaliilu ne na lii ko jaaxal mooy lim ko xam te bam demee juddoogul sëriñ Xaliilu ne na lii ko jaaxal mooy lim ko xam te bam demee juddoogul waaye mbirum waliyu jéggi nam xel fa yàlla lay tuggee te sedd na xol nde booba soxna saa nga cib diggante boo xam ne yàlla daa la koy lijjanti te daa bëggan bu baale xee mu tudde doom jo sëriñ Falilu ngir nam tedde waaye ba doom jooje juddoo mu far ko tudde sëriñ Baara mu fal ko ful ko sëriñ Xaliilu Mbàkke nag firndeem ja ca turu Seex Baara mooy doomam ja mooy doomi soxna Faati Mbàkke doomi Seex Abdu Xaadir Mbàkke tey ku yéeme mooy doomi soxna Faati Mbàkke doomi Seex Abdu Xaadir Mbàkke tey ku yéeme moo doon ni maamam te ñoo ki baayam xam lu ko war juboo ki doomi baayam moo fonku Seex Fallu xalifa baayam muy sëriñam dib xaritam di waayam Seex Baara Mbàkke aw na tànki baayam ak turandum wa yor doxiinu maamam sëriñ Xaliilu Mbàkke yomb na woy jikkoom ya ak meloom ya jar nañu roy mu wóolu woon yàlla te gëm yonnen ba doyloo sëriñ Bamba ma tiiñu yen ba moo doon Seex Fallu borom gëneel yaaw ka yor def ak dindi te yor neteel ya moo daaru woon te tabe yomba doylu lu masam joxe ko jar naa wóolu am na ngërëm ca ndey ak baayam yaaw am ngërëm al nijaay ak bàjjan ya sëriñ Xaliilu Mbàkke mas na fee dem Ndakaaru yóbbu soxna Moomin Xaadim soxna sa nag yaram wa daa su taate booba mu dem ba Kees ne bopp bee metti mu taxawal wataam ba tijji koof ba génn ca biir bu waatu pharmacien ba gis benn doom képp ca biir paquet ba mu wóob ko jox ko sànniwaat paquet ba di bëgg a dem soxna sana ko may ma wàcc far paquet bi moo di war ma sëriñ Xaliilu ne keroog laa waaru ci soxna moomi ngir donoy muxtaaru mu naa paquet buñ jëndi Tuubaa dey man duma ko sànni fii ci àll bi man nee na keroog laa tàmbale jàngaate foofale ak taalube bañ koo fàtte waa kër sëriñ Bamba amul mag ak ndaw baax wenn fas la ñépp war ca muy daw waa kër sëriñ Bamba amul mag ak ndaw baax wenn fas la ñépp war ca muy daw góor ñaa jigéen ña kenn koo ci toogal gis ci melaw sëriñ bi lii laa mukkal sëriñ Xaliilu Mbàkke moo di yaaram nde moo soto ca bàllaay saak maaram giiri dundam nga mësta def lum réccu di matt baaraam di wiccax tey meccu sigal na lislaam te sagal na diine dundal na alxuraan matal na yéene sigal na bokkam yi sagal na jaambur te sax ci jaamu yàlla moo di njaambur moo weefan toy te am tranga te mosuma dégg ci moom yaranga sëriñ Xaliilu Mbàkke xol mbaa sell jëf farata ak sunna la xam ne cell sëriñ Xaliilu Mbàkke xol mbaa sell jëf farata ak sunna la xam ne cell jëriñ ne jaambur ñu jëriñ ne bokkam def li ko war lépp ndax xam na boppam lu masa yor ku jëkk ñëw mu jox la ngir jëmi Seex Bamba mi fi fa soxla aman na bis mu war wataam ba jox ko Seex Moodu Fallu muy magam sukkal ko aman na bis mu war wataam ba jox ko Alaaji Baara may magam raamal ko sëriñ Xaliila fa wataam ba jox ko Seex Murtalaam Seex Bamba addiyal ko aman na bis
mu war wa daam dawal ko yot ko Sëriñ Saaliw Mbàkke jox ko caabi jëmam nangu di muuñ mu naa ko addiye tiilay mu far nangul ko fekk na Seex Saaliw daa foogoon ne wata ba lay léemulu booba fam ne junne juróom ñeneenti téeméeri at ak juróom benn fukk ak juróom benn yet ak ca la Sëriñ Saaliw jox ab téere Sëriñ Xaliilu Mbàkke def ko seere téere ba mooy Muxaddamatul Xidma mu daa ko jàng tàmbale ca at ma fanweeri at am na koy fu mu nekk jàng fa téere booba bis bu nekk mu dem ba benn bis mu tëdd gént ñu won ko njool Makka mu yeewuy sant mu gis turaayam ba ca biir rawdu ba te suuf si laalu ko ca biir sànkeem ba Sëriñ Xaliilu ne lu mel ni ab weer dox diggam ak suuf si te ànd ak leer mu wax ko Seex Saaliw nag mu naa ko noonu nga wax rekk la mel géntoo ko aman na bis mu laaji turu yàlla Seex Abdu Xaadir wu mu jaamoo yàlla mu ne ko waaw baax na mu dem ba dil si mu xam ne turu mu ko laaj lay jël si mu jox ko téere bi ñu naa maraaxib naa ko borom a ngi li lay manaaxib Sëriñ Xaliilu lum defaa ci diine jiital ca pas-pasam ba teg ca yéene Sëriñ Xaliilu lum defaa ci diine jiital ca pas-pasam ba teg ca yéene am na juróom-ñaar fukki at ak yett sax ci ndigal te mosu fee am mbett Cheikh Abdou Khadir Mbàkke lam ko seere ca taalu beem gu réy ga mat na téere taxawlu naa te ñaan ci yàlla buur ba mu tabbi firdawsi fakar yonnen ba yal na nu yàlla sàmm ak njabootam te sàmm sun njaboot gi may nu mbootam amiin yaa rabbi bi jaayil Mustafa wa xaadimul xadimi amdi Mustafa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim téeméeri bayit ak juróom fukk ak benn